bismillahirrahmanirrahim. barke borom Tuuba. buma faato bu kenn ñëw di ma jooyal nañu ñaan buur bi Rabbana na ma jéggal buma faato bu kenn ñëw di ma jooyal nañu ñaan buur bi Rabbana na ma jéggal sama bakkaar yi moytu leen di ma jooral aka baax waaju sell dem na te wóorul Rabbana mi ma xam te leen du ko jaaxal du ku ñuy nax bu leen fa ñëw di ma sellal li ma nekkoon ba xëy ni mes ku mu leerul bu ma sellal wallaahi ñaana ma dàqal ku ma tooñoon demaa ngi sàkku sa njéggal di la tuubal di baalu bul ma ko jàppal la ma xiiroon ci tooñ la lépp de nekkul lu ma neexoon rajiimi rekk a ma xiirtal ku sa xel dem ci man taril la nga mokkal di lu baax tuddu tur wi tëf li ma am dal baña sàlloo di dëkk mu mel ni ku jeexal sunu buur bi nu moom ku neex ko de lay jël ñi fi aw jàll ñépp a gën ma bu leen jël fani fan def ci man de àddina jeexul bu ñu sëngeem xalaat taxul ba ma yeesal sama teewaay ci dun bi kon bu nu yàggal bu nu booloo gannaaw ba jàll na yellul ku ne toogaat di xaar xanaa ku la géeyul nanu dooraat la géey tey bañ a yàggal te ku faatoot la des ci moom di ko ñaanal jërë ngeen jëf xam naa ni faw da ngeen jël vidéo yeeg nataal yi lépp di baaxal jërë ngeen jëf xam naa ni faw da ngeen jël vidéo yeeg nataal yi lépp di baaxal di ma seereel yitteeg yeneen ya mu àndal te bu boobaa bu leen ma fàtte di ñaanal di ma seereel yitteeg yeneen ya mu àndal te bu boobaa bu leen ma fàtte di ñaanal te bu boobaa bu leen ma fàtte di ñaanal barke borom Tuuba.